teew ci makkaan yi nga xamante ne tamit suñ ko teewee dinañ fi mun a jëlee li nga xamante ne dina luy doole ci suñu wàllu àdduna wàllu diine kon dañu doon kii rek mais dinañ bàyyi sëñ Modou Sène nga xamante ne suñu lépp la dañ ko bàyyi rek moom mu yaatal parce que indi na lu am solo ñun ñëpp nañ bokk teewlu rek te jàngee fi di ñaan bés bii ni ñu yàgg ko teewee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañ doon kii rek pour nuyu mbooloo bi mais dinañ ko bàyyi moom mi nga xamante ne mooy wàllu waxtaan bi mu waxtaan insha allahu rabbi waaw yàlla dafa ñu dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين نحييكم بأجمل تحيات وأطيبها وأخلصها ألا وهي أزكاها تحية المعروف تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di ñaan suñu borom ziyaare boobu mu defal ñu ko ziyaadatan bila nuqsaanin yow yàlla yow mi baax mi nga xam ne doo dëj mukk di baax ñu ngi lay ñaan sa mbaax bu tedd boobu mboolem fi teew nga far ay bakkaaram nga musal ñu tamit ci seytaane ak képp koo xam ne rek laxasoo nga ay mbiram ndax Cheikh Ahmadou Bamba nee nañu yàlla moomu moo nekk koo xam ne bar yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiyan yaa man lahu dub min afaalil majnuni ne yàlla moo nekk koo xam ne karim la lam yazal mukarrama waaye barran la du dëñ mukk moom di leen koo xam ne ku tedd la te moom yàlla moomu saa yoo tuubee jëm ci moom mu nangu sa tuub googu noonu kon nag yow yàlla ñu say jaam ñi ngi root di la tuubal te la jéggalu te di sàkku ci yow nga jéggal ñu ñi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama amartana rabbi bi an yusalli ala nabi kama qala ta'ala fi kitabihi al-aziz ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax Seex Ahmadu Bamba mu dégg alquran nee na alif lam mim laqantuka alquran allamtuka alquran la ko suñ borom wax lif gi mooy malaktuka alquran mooy mim gi lam gi mooy laqantuka alquran nga xam ne yàlla nee na déggloo naa la téere bi sanaa la téere bi jox naa la téere bi may naa la téere bi loolu tax mu ne malakani kitaabul hakima man xaada li taqdima wa tahkima moom moomu nag moom sëriñ boobu wax nañu ay mbir yu bëree bëri ci loolu nga xam ne moo nekk téere boobu di alquraanul karim kon nag ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala ni mu diggalee julli gi lépp lu ci manqué rek mu mottali ñu ko moo tax Sëriñ Tuubaa bu waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nañ xool ay mbindam lu ci bëri da ciy teg labayka rabbi wa saadayka wa xayru kulluhu yow suñu borom da ngaa woote nañ julli keneen ci wuy si naa man wuy si naa nangu naa loolu moo nekk jëf jaam ak mbokki jaam ak boromam dafa am benn borom xam-xam bu ñu laajte maa farqu bayna ilmu rububiyya wa ilmu ubudiyya mu ne fa lil abdu an yarda wa lil rabbi an yaqda loolu mooy lan mooy dafa war ci jaam bi saa yoo xamee ne boromam dogal na mu neex ko gërëm dogal bi du ci am dara lu mu ciy tool wala su yàlla nee fii la rek mu ne ko yow suñu borom nangu naa foofu la loolu mooy fa lil abdi an yarda waaye fa lil rabbi an yaqda daa war a jaam borom bi nag muy def lu ko neex ci jaamam yàlla day def lu ko neex ci ñun li yàlla def mu neex ñu loolu moo war jaam bi mu ne bu fekkee jaam bi deful loolu nag mu ne ko kon foofa jaam ak boromam nekkatu ko diggante nit ak nawle moo fa nekk te ku def yàlla nawle mu def na mbir
kon kenn du def yàlla nawle kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon yàlla na nga diggalee julli gi su lu ci manqué rek ñu ngi lay ñaan ci sax mbaax nga daal di ñu koy mottali ñu ngi nuyu mbooleem ko fi teew ni nga ko waxee woon ci si njëlbeeni kàddu di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mokhtar Fall mi nga xam ne suñu borom moo ko boole ak ñun mu doon koo xam ne it mu ngi def lépp loo xam ne si nii kattanam la mu ngi xaawil ku leen juhd ngir mu servir li nga xam ne si nii moom moo nekk mission bi mu nekk ñu ngi ko ci ñaanal yàlla suñu borom defal ko ci lu kawe jortam ñi ngi siyaar Sëriñ Basiru Fall mi nga xam ne rakam la bëri na koy gis sëñ Maxtaar daal di fay gis ak mbooleem njabootu sëñ Maxtaar gi mu àndal nekk njabootu sëñ Omar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ñu ngi ziar soxna yi nga xam ne ñoo bàyyee ko Gàmbi di leen masawu coono waaye di leen ñaanal suñu borom boole ñu yool bi tamit ñu ngërëm ñu ngi nuyu bu baax imaam ndax moo nekk buntu bi te alxuraan moo ne fa'tul buyuuta min abwaabihaa gis nga ku bëgg a dugg ci kër te bañ ñu yóbbu wala sànc da ngay jaar ca buntu ba waaye dëpp palanteer ñu rafet teel a njort moom bëriwut kon ñu bàyyi ko xel kon imaam daa bokk ci bunti jataay bi moom ñu ngi koy nuyu bu baax mbay ñu ngi lay siyaare ak mboolem mag ñi nga àndal ñu am mbégte di leen gis jamono ju nekk ci bis yu mel nii ñuy taxaw ba jataay bi daal di mat ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér waaye suñuy xel di dem ci ay jëmm yoo xam ne daan nañ leen fi miin ñii di taxaw ci minbar bi waaye ñii di topp ci gannaaw ki taxaw ci minbar bi ñii daal ñëw ci jataay bii ñoom ñëpp am ci ñooñ ñoo xam ne suñu borom daf leen jël ñu jiitu barsax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen jéggal te sotti leen yërmandeem te ñi fi des tamit mu sotti leen yërmandeem te yàggal leen ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn ku ci nekk na jàpp ne buñ mënoon jaar ci sa tur danañ ko def waaye loola dana guddal lool waaye di jël di yóbbu mboolem taalibe bu fi teew di ko teg ci loxo yi jëwriñ Serigne Mor Beng mu matalal ñu ko ci mboolem taalibe yi di nuyu sëñ Mahamad Faye maa ngi wax sëñ Mor léegi moom suñu mbokk la suñu xarit la suñu wóllëre la li tax ñu sopp ko nag mooy dafa bëgg li ñu bëgg sëñ Fallou daana wax ne ku bëgg li nga bëgg li mu bëgg ku bañ li nga bëgg bu la neexee li mu bëgg nga ne bañ naa loola te moom dafa bëgg li ñu bëgg ñun suñu bëgg mooy Serigne Touba toog ci jotaayam di waxtaanee Serigne bi loola rek doy nañu Seydina Aliou benn bés saxaaba yi dañ ko ne ba tey ngaa dem liggéey demal ci marché bi di yaxantu mu ne ma dem wuti xaalis wuti dërëm ñëw fekk nit def yeneen ci bi dara loo xam ne bu ma fi toogoon faj ko ma ñëw ñu di ma ko nettali te mënuma dabaatal loolu ndax loolu romb na loolu dee wute ko moo ma ko gënal toog fii ci kanamu yeneen ci bi lu ko nit bëgg a def lu nekkut noonu ma dal ci sa kaw jaay na sama bakkan moo ma gënal kon nit ki dafa am fu mu lay toll foofu rek noona rek la la mën a tikkee di nuyu bu baax kuréel gi ci njàng mu am solo mi nga xam ne ñu ngi ko jàng ci xasida yu am solo yooyu nga xam ne ay madhu la damay wax ne bés bu nekk li kulli makaanin maqaal gis nga bisu gàmmu dañoo war di xool xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo beral spécial takk yeneen ci ñu di ko jàng spécial takk yeneen ci am na ñu di ko jàng bu fekkee ne bisu màggal la nag ngay xool xasida yi nga xam Sëñ Tuubaa da ko wéy ci safar mooy weeru màggal nga di ko jàng man sama bët tegu na ci fanweeri xasida ak benn yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wéy ci weeru màggal kon doy na ci détail yeneen bés yi nag loo jàng baax na bu dee weeru koor nag ngay ko indi yu mel ni yaa mukriman yaa xayra dayfin yaa dal musaaraati baadu lazina xaafaru wal bi'tu bi anna rasula ak yooya muy wax wal bisru bi rasulillahi mahmudu ak yeneen yi sakkara ni rabbi yooyu xasida yooyu noonu fa ni'mal baari yooyu yëpp ci xasida weeru koor la kon su ko defee day gën a méngoo ak jotaay waaye dafay gën a jas bu ruux yi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay boobu waaye macha allah jàng bi am na solo ndax man Mawaahibu laa tombee ñu di ko jàng kon loolu tawfeex la kon balaa ñoo dugg rek ci ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp loo gis ci àdduna moom Yonent bi moom moo ko waral waaye yemul ci waral ko da koo doon
ndax yàlla yonent bi rek la defar ci lu amut waaye gannaaw yonent bi lépp lu mu defaral ci biir yonent bi la ko tibbee lépp loo gis rek ci biir yonent bi lañ ko tibbee kon moom yonent bi moom mooy lépp kon mbokk yi ñu ngi dénk suñu bopp te di leen dénk ci ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax kat suñu borom daf ñuy wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun yéen gaa yi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla te ragal ko da ngeen a gëm yàlla da ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal haqqa tuqaatihi la dëgg-dëgg ragal waaye tamutunna wa la tamutunna illa wa antum muslimun bu leen fi bàyyi ko mukk te nekk leen ab jullit léegi man damay toog may jàngale wala may firi ma ne wala tamutunna wala antum muslimun firee ko ay jullit te loolu njuumte la muslim ak salaat am nañ farq bu yaatoo yaatu julli ak muslim du benn yàlla dafa jël suñu diine mu tuddee ko lislaam jël suñu nuyoo dina mu tuddee ko kër boo xam ne dafa doon daaru salaam kon al muslim mooy lan al muslimu yonent bi nee na man sallima al muslimuna bi lisaanihi wa yadihi al muslim bi maana man sallima jamia jawaarihi min afaati muslim mooy li nga xam ne sa loxo bii daa mucc ci ayib sa tànk bi mucc ci ayib sa nopp bi mucc ci ayib sa gémmiñ gi mucc ci ayib mooy sa làmmiñ sa tànk noonu ba sab'a jawaari yi daal di mat kooku nag mooy muslim bu fekkee sa tànk yi mucc na sa loxo yi mucc na yooyu yëpp nag buñ muccee nag nga doon koo xam ne si nii ku mucc nga yow set nga wecc kooku la yàlla di wax ne ëllëg bu ñëwee dana ma gis ilaa man atallaahu bi qalbin salimin laa yaslimul qalb ilaa salima jawaariyahu bi jamil afaat ab xol mënta mucc mënta set ndere borom cër ya moom kay moytu mu mucc ci mboolem gàtt-gàtt lan mooy gàtt-gàtt yi weesu mooy borom bi cër bu nekk fekkal rek bu mooy borom bi subhanahu wa taala kon nag doomu aadama da ngaa war a ragal yàlla sa Tuubaa dafa ne ragal leen ñetti ñii mooy ku ragal yàlla ku ragalut yàlla da nga leen ragalal ku ragal yàlla ragalut ku ragal yàlla mu ne lu tax mu ne ki ragal yàlla loo ko def yàlla moo koy fay waaye ki ragalul yàlla nag loo ko def du ci am xaq du ci am daytal te buy jëflante jëf di ci xool yàlla te ab jullit lépp lu muy def war na xalaat ëllëg bu demee ba war a dajeeg borom subhanahu wa taala ay na ma far yàlla dana fu ngeen daw jëm ay na ma far fan ngeen mën a daw jëm ay na maa takkuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii burujin mushayyada du wutal kaaw defal suñu terrain wutal bunti am sécurité dëkk fa waaye tere mukk dee dina la fekk ay na maa takkuunu yudrikkumul mawtu takkuunu maanaam ay na maa kuntum tamutuun fu ngeen mënti nekk da ngeen fa dee gii nii dégg mu nekk suñu dëkkandoo kenn ci mucc amul kenn nit ku ciy mucc man nag li ma gën a jaaxal ci dee gën ma cee yéem bés bu nekk mun na laa wër te jotuma benn appel wala benn signe bu may wan ne desu naa nangami at wala nangami fan wala nangami minute wala nangami seconde ci àdduna aw ma kon nan la sama xel mën a dalee nan laa mën a naagoo maanaam ñëpp nag yow jotoo benn appel bu amee nag ñoo xam ne xam nañ numéro bi wala ñoo xam code bi di recevoir appel yàlla mu di leen wax man bu ma waxee dinaa góorgóorlu ngir ma am code boobu ma xam noo fi des ndax su bëree ma gën a góorgóorlu su bëriwul ma yokk sama góorgóorlu te amul kenn ku ciy mucc kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund rek dana ñam dee te amul adduna dañ ko juutal dañ naan diw kat am na nangami at loolu amul ci adduna da ngay ñàkki at mais doo ami at adduna kenn du fi ami at da ngay ñàkki at gannaaw ba nga juddoo yow yàlla dogal na téeméeri at nga war a am at moo fi def rek ñàkk nga benn at ci sa yaat da ngay ñàkk adduna moo ñu ko rafetale ni ngi am naa ñaar fukki at ñàkk nga ñaar fukki at ci sa dund ñaar fukki at yooyu dootoo ko mën a arrêté lépp loo ci def loolu perte nga kon ñàkk nga damay am doole déedéet yaa ngi ñàkk doole yàlla daf laa bind nga néew kattan da ngay mujj doon koo xam ne bu am kattan waaye néewaat kattan mooy doomu aadama fii mu jógee fa lay dellu te kattan lu néew la mën lu néew la am saxul bu leen yaakaar ne lii ñuy wut ci àdduna danañ fi saxal déedéet ay yaxsibu anna maalahu axladahu kallaa layunbazzanna fil hutamati wa maa adraaka mal hutama
naarul xaabiya kon bu leen yaakaar bu kun alal ji la ñuy saxal kon nag loolu su amee jaam nga xam ne fu mu mën ci nekk dana faa lu mu mën ci am dana ko fi bàyyi dinaay wax ne dafa xal immeuble waaye immeuble boobu yàlla du la xaar ay fan ci guddi gi nga fay njëkk fanaan la yàlla di wan sa bopp guddi gi nga njëkk fanaan ci bâtiment bi nga tabax da ngay ñëw taxaw ci perron bi guddi jot mënoo jël tëdd ci néeg yëpp benn néeg nga mën a fanaan benn lu bâtiment bi léegi benn néeg ngay fanaan néeg bi lu mu yaatu yaatu nga fi ñetti lal nekk benn lal ngay fanaan lal bi lu mu rëy rëy ci benn côté bi ngay tëdd mbokk yi côté boobu mooy sa bàmmeel benn côté nga ciy tëdd benn côté mënoo daj lal bi yëpp côté boobu mooy sa bàmmeel Sëñ Tuubaa nee na foofa lenn rek dafay jëriñ nit lenn nee na taalaahi laysa yanfa'u sarsaxadaa inda buluugi ramsi siwal hudaa waat naa ne nit buñ ko jëppeelee ci bàmmeelam dara di ko fa jëriñ lu dul njub rek nabiil hudaa bahru nadaa deexamul aydaa man ngi jurdu yéen fi faqra wa Cheikh Fatima danañ ci dégg incha allahu taala yeneen ci bi ci loolu la woote kon ñu bàyyi xel loolu waaye tamit am istiqaama gis nga suñ cër yi di bés su set ñu gis suñu dëkkandoo boo xam ne daa mënatul mu tolloog yow ay at ngeen daan ànd di dem jàkka ja wala ngeen daan ànd di dem marché tey AVC moo ko daane benn côté yaram bi bañ na kooka naka lay sujjóotee sujjóot bu jub naka lay rukkuwaatee rukkoo bu jub naka lay toogatee ngir yàlla jotaay bi yàgg dana ko def bëri na lu muy def day tëdd ku mu dong ci ñun xamuñu kenn xamul kon nag àdduna kër ngir la kon nañ ci profité giiroo ci loo xam ne ëllëg danañ ci mën a jëriñ dinaa faral di wax ne yàlla dafa joxe avance bu duun di nga bëri bu rëy santaane service bu ndaw avance bu duun la joxe balaa ngaa xam ne ay avance yàlla bi am na solo ci rëy na rek mooy nga jékki-jékki am problème bu bët ba ngay dem hôpital consultation moom premier da nga ñàkk 5 000 wala 10 000 weer yi ñu lay bindal képp li ci gën a yomb 35 000 weer yi képp yàlla dina jox ko nga dundal moom 60 nangam 40 nangam 50 nangam mosu la cee laaj benn facture te loolu montant bu képp la de noppi bokkul loxo bokkul tànk bokkul gémmiñ bokkul kon avance bu dul la yàlla def jox la noppi boo xoolee boo gisoon benn marié boo xam ne dafay dem ci biir géej gi nga laaj ko kilo oxygène li muy jar nga xool yàlla mi koy maye ñoom ñu koy dajale di ko jaay xoolal yàlla ñaata nopp ngay dugal 300 et quelques nopp ngay noppi par bés te yàlla daf laa jox oxygène boobu gratuit waaye bu yàlla bàyyiwoo ñuy jënd noppi gi rek ku xëyoo nag ci bitik bi war a jënd oxygène boo dundee nga xam ne yàlla avance bi dund nga xam ne borom bitik bu yéexee boo jeexalee sax da ngay fàtte bu ñu yéexee moom dañ lay sansowaat kon nga xam ne yàlla joxe na avance boo xam ne avance bu dund la santaane service bu ndaw 12 heures de temps ngay tëdd nelaw mu ne la benn bi 13 heures de temps yi boo jógee balaa ngaa dem fàttaliku ma sant ma la lu bëri ñaari rakk képp ñaar nga romb yàlla ndax yàkkamti te wutali dërëm boo xam ne moom nga ci yaakaar boo yeggee benn mbindeef moo lay dogloo diggante 8 heures ba midi wala 1 heure nga ñëw boo dee loolu lay yàlla te moonte weer woowu ngay liggéey di ko dawal dana wóor la ndax dee gi dana la fekk weer bi mën naa ñàkk a dee kon ñu bàyyi xel loolu lu ndaw lañu yàlla sant ci suñu biir dund waaye mbokk yi suñ defee istiqaama boobu mooy taxaw góorgóorlu bu baax ci li tax yàlla binduñu ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu waaye ñu taxaw nag góorgóorlu al haqq wal huquuq dañ góorgóorlu ci dëgg ak àq yi ab julit yéen sallallahu alayhi wa sallam benn waaye dafa ñëw ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa diine ji bëgg naa ci waaye li ma xam mooy man mënuma bàyyi soxna yi xam yow moo ma takk ak moo takkul man mënuma topp waxtu jot ma jàpp naa damay julli samay activité ëpp na lool man mënuma bàyyi li nga xam ne si moo nekk naan sàngara li ma ko ba mu egg mu ne ko man de yooyu yëpp mën naa laa nangu nga tuub doon jullit waaye nag benn bi moom dama koy bàyyi mu ne ko lan laay bàyyi mu ne ko fen mu ne ko loolu dong mu ne ko waaw mu ne ko waaye su ma bàyyee fen su
su ma neexee naan sàngara su ma neexee léeg-léeg lu ma julli su ma neexee léeg-léeg li ma ko la yeneen bi mën a ko waaye bàyyi fen rek waajal ne waat ne du fen léeg-léeg mu dem ba mu yàgg mu bëgg naan sàngara mu ne man de su ma naanee sàngara sii dem ci yeneen bi mu ne ma mbaa naanoo sàngara de su ma ne ko déedéet fen ko te nee naa ko du ma la fen te su ma ne ko waaw ci biir nit ñi dinaa wus kon naa bañ a naan rek bañ a fen tax mu bàyyi naan sàngara mujj di julli mujj di def lépp lu ko yeneen bi santoon bàyyi fen doo ko ko may te fen yeneen bi nee def jullit lu mu bon bon lu mu bon bon du fen nee nañ ko ndax jullit dana sàcc mu ne waaw bu jubadee dana jaala mu ne bu jubadee ba lim ba mu bëri waaye ndax jullit dana fen yeneen bi ne déedéet jullit lu mu yées du fen mukk du fen ñun nag promotion lañ ko def léegi promotion waxoon naa bu yàgg yaakaar naa ci leneen xadir bi ma ne léegi nit ñi dañuy soppi ay slogan ci jamono léegi jóge nañ ay diir ak nangam léegi ñu ngi ci kaa kaay ma kaa la mooy kaay ma kàcc la ku la dàq kaa moo la dàq kàcc kaa kat bi mooy kàcc kat bi kaa woon naa la ko démb mooy kàcc woon naa la ko démb yow ci kaa ngay dox mooy ci kàcc ngay dox ku dox ci kàcc boo faatoo nga sawar ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax bu kenn nangu ñu ne la ci kaa ngay dox ëpp naa xalaat kenn du ko def kon ñu taxaw ci àq yi sàmm suñu àq dëkkandoo yàlla danañu ko laaj sàmm àq yi ñu yërif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la mujj a wax ci ay dénkaaneem aleykum bi salaat wa maa malakat aymaanukum yeneen waaye yi ñu ne asalaat wa maa malakat aymaanukum yeneen ci bi naan maa ngi leen dénk julli maa ngi leen dénk da ngeen julli te ngeen yërëm ñu ngeen yërif kilifa dafay am yërmaande ci ñu mu yërif ñeewante leen am laa biire seen diggante di leen dimbale te du leen jay ndax jay baaxul waaye tamit ñu góorgóorlu ci àq yi war suñu diggante ak suñu waajur yi yéen bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye ñëw na ko def sama waajur lu nekk defal naa ko lim ba mu bëri waaye comme ko mu jeeg moom rek am na ñu ne benn borom xam-xam moo ko nettali waaye ko yeneen bi mu jeeg moom ndax sa waajur commencé na jooy guddi mu ne ko déedéet man de dëgg commencé ba jooy guddi mu ne ko dawal kon dafa ko dara ñaata at ngay toog di jooy guddi mu di la nax kon mu ne ko koo fay lool sama maam bu góor daan na ma wax naan léeg-léeg dañ naan yaay fàtte bàyyi mu ne waaye bàyyi ba muy sonn boobu yaay sonnagul ndax yaay nga tàmbalee ca ëmb ba bàyyi naka nga tàmbalee ca ngoro la ba ca ordonnance ba ca hôpital ba ba ca kër gi ba ci yaram ak dundal mu ne kon dañuy fàtte bàyyi waaye ba bàyyi di sonn yaay tàmbalee te wax bi yéen maanaa wax bi yéen maanaa la kon nag ñu bàyyi xel loolu tey góorgóorlu ci husnul muamala nañ fexe di rafet ay jëflante ab jullit da ngay fexe li ngay jëflante ak say mbokk jullit mu rafet doomu aadama soo bëggee lépp loo bëgg mu yomb la jullit bëgg ci yow na la yomb ci moom waaye li ngay dundee ak nit ñi noonu rek la ñuy dundee ak yow Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ci Nawlul Xadaay xaaj ne wa kun maa naasi kamaa tuhibbu an takuna maaka nekkal ak nit ñi comme ni nga bëggee ne ñu nekk ak yow soo bëggee nit ñi respecté la respecté leen soo bëggee ñu rus la rus leen soo bëggee ñu yërëm la yërëm leen soo bëggee ñu jàppale la jàppale leen soo ko defee rek jàmm am waaye di laaj sa xaq di laaj say devoir te yow defoo li la war loolu su ko defee problème dafay am waaye tamit ñu góorgóorlu ci an-nasiha mooy laa biir da ngay gis nit bëgg dugg ci loo xam ne dafay gaañ laay biir ko mbokk yi nit ki boo ko bëggee laay biir rek doo ko tas waaw bëgg man ma bàyyi li nga ñëw yow da ngaa dox la wax mu wax bi ñett bëgg ma bàyyi ko yow laay teg dox bi yow parce que doomu aadama dañ ko moo ñaale ñaar yàlla dafa am lu mu def ci nit ba lu bëri boo ko dikkee da koy bañ boo ko beenee rek mu bañ loola am lu mu def ci nit loo xam ne nit mënut ñàkk borom nit fu mu toll xoolam day xalaat ko moom moo tax jamono ji jëkk mooy zamanul jaahiliya ñi daan jaamu xel looloo ko waraloon xamuñ yàlla te bëgg nañu ñu jaamu ndax yàlla dafa liggéeyaale ci biir doomu aadama mu am mu
jant bi ne sama mooy borom léeg-léeg nga gis nangam léeg-léeg nga gis nangam damay bañ am ci diggante yooyu waaye doomu aadama foofu mu am lu mu jaamu loolu la yàlla wax ci alquran ne kullu mawludin yulidu ala fitratin ama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasraanihi képp ku gane àdduna da ngaa gane àdduna ci xam yàlla bu mat set wecc waaye sa ndey wala sa baay moo la def yahud wala nasaraan wala ab majusi wala ab julit loola moo bëggoon a sàkk imam Asani ba mujj na juróom-ñeenti at mu toog ko ci ay dëkk ay xeer yoo xam ne moom kese fa nekkoon ba nga xamee ne dafa toog ba yàgg mu ne waaw kullu mawludin yulidu ala al-fitra wa ama abawaahu ama waalidaani yumajjisaanihi aw yuhawwidaanihi aw yunasraanihi kon man est-ce que nekkul ne yawut bi moom daa judd yaayam ak baayam doon yawut mu doon yawut juif bi noonu kon man est-ce que nekkul damaa fekk sama ndey ak sama baay yu nekk mu métti ba mujj suñ borom moo ko dabaatal sànni ak leer ci moom moo tax buñ ko waxoon nan nga def ba xam yàlla wala yàlla moo sànni ak leer ci sama biir xol xamal ma dëgg-dëgg lislaam te la ñëwee nag boo leen daawul falsafa yëpp mu daal di leen écrasé daane leen boo ne li ngeen di wax yëpp mu dëgg gi mooy yàlla képp te moom sax moo ñëpp te mooy mujj moom Imam Ghazali gis nga sëñ Tuubaa di jël ci moom ay tegtal yu bëree bëri waaye mbokk yi ñu daje nag ci bés boo xam ne bés bu mat a bàyyi xel la bés boo xam ne ci la humanité juddu bés boo xam ne ci la humanité juddu bés boo xam ne ci la sant honneur tiitaru doomu aadama gën a àdduna muy bésu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne côté boo ko xool mu fees dell ci Ahmadu Bamba nee na Muhammadun mumajjadun muhammadun mufaddalun mujammalun mukammalun nee na Seydina Muhammad mooy ko ñu sant mooy ko man mooy ko ñu yaakaar mooy ngëneel te moom Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne si nii moo dem luy mat ci moom la ay baax waykat ba dafa ne ko baraahul badiu bil xayri jamal wa saanahul qudus an xayri kamal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko indi ci lépp la matal lépp la matal baraahul maanaam baraa mooy baatu dégg na lii moom nekkul fi te fi nekk mooy baraahul badiu min xayri jamal lépp lu rafet mosoo ca dégg Yonent bi wa saanahul qudus an xayri kamal ba pare yàlla ñoŋal lépp loo xam ne lu mat kon yéen sallallahu alayhi wa sallam lépp loo ko dégg rek lu mat la te dégg nañu ne sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moom moo nekk gàmmu waaw bés bi nag am ñoo xam ne dañ ne bidaa la ñi ne bidaa sa yàlla ñi ne xasana ñi ne ijtihaad la ñi ne sunna la ñi ne bidaa sa yàlla dañoo jàpp ne Yonent bi dafa ko woon te toog lu màggal yu mel nii ay mbir la ñuy expliqué ba seen i kii bëri waaye ñoom seen lay tudd ñu ne bidaa la xasana la mën nañ leen ko la rek waaw ma laaj leen naafila bii ñuy def weeru koor da ko def ci jàkka yi ndax Yonent bi da ko mos a def Yonent bi def ko Ababacar def naafila bii ñuy def weeru koor def ci jàkka yi sallallahu alayhi wa sallam mos ko def jamonoy Seydina Omar ak Ahmad bu ñëwee ci jàkka ji def ci yaamu Ramadan léeg-léeg ñu gis ku neex baat ñu topp sa gannaaw ku neex baat ñu topp sa gannaaw Seydina Omar ne organisé wu leen si ngeen ñëwatee tànn leen kenn ngeen jiital ko tànn rakk yu leen doon mu jiite leen su leen pare sëlmal ku nekk dem ci sa soxla jamonoy Seydina Omar Yonent bi def ko Ababacar def ko kon loolu du bidaa te moonte tey ñi nga xam ne ñi ngi am yu bëri yu ñuy diingat ci biir lislaam ji jàpp ne loolu bidaa la ñoo dàq naa fi la ñoo dàq naa fi la te Yonent bi mosu ko def ci jàkka yi mosu ko def xiyaamu Ramadan ñëw ci kaam loolu leen daan def kon ñu ne bidaa sa yàlla ba tey ñoom am na koo xam ne seen lay dañ leen koy nangu ñu ne ijtihaad la ba tey dañuy nangu ak ñoom ndax ijtihaad mooy li nga xam ne soo ko yéenee def te dafa koo danay nga fay waaye boo ko defee nag fay gi dañ koy ful fay gi dañ koy ful waaye ijtihaad mu qayyad dafa am te ijtihaad mu qayyad wax nañ la jóge na fi Imaam Maalik dañu waaye daf ko laaj ne ko
soo bëggee doon fekk yi ndax mokkal téeméeri hadis mën naa doon fekk yi mu ne ko déedéet mokkal téeméeri hadis taxul nga doon fekk de mu ne ko ñaar téeméer mu ne ko déedéet juróomi téeméer déedéet mu koy lim ba juróom-ñeenti téeméer mu ne ko déedéet ba tey taxul nga doon fekk yi mu ne ko junne nag mu ne ko waaw tey moo koy junne hadis mën ngaa doon fekk yi waaw gaa yi nekk fii di coow ñu sonal yëpp da ngeen ko gis moo koy junne hadis kenn ku nekk da ngay jàng ay aay rek ñu ko aayaat yi moo ko mat bu amul kitab nga dem jàng aay yooyu ñoo ko taxawee ci mbooloo yi am loo waxee rek su ko defee commencé jigat yu bëree bëri yoo xam ne daanaka maîtrise wu te waman lam yuhib jumlati sariya fa inna kaana bi mahlakil sariya képp koo xam ne meewoo li nga xam ne moo nekk mbooleem sariya wetti da lay yóbbu ci alkaane wetti da lay yóbbu ci alkaane waaye nag ñi ne sunna la wax nañ dëgg suñu jàmbaar ji ñoom la àndal ndax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na guddi gàmmu ta'ziimuhu bi sunnati yaqulu naajimati bi izdiyaadil minnati nee na màggal guddi gàmmu sunna la képp ku ko def yàlla dooli say xéewal te màggal guddi gàmmu bokk na ci li nga xam ne dafay denc ay xéewal ak naataange ci biir xanaa xamoo ne téere yi wax nañ ne ki nga xam ne dafa toog bésub gàmmu ba bët set mu jóg dem ñibbi këram ndax màggal yi ne fa mu toogoon yàlla day bind malaaka mu juróom moom mu toog foofu fi nga toogoon malaaka ne ba ñëw toog di sàmbal di jaamu yàlla ba ñëwee ci yàlla bu mu fa amee ñu xool ko bind ko say téere jëf ci gàmmu rek ko faaw borom téere yi nee nañ bu fekkee ne da ngaa màggal guddi gàmmu boo ko màggalee wala nga jël sa alal def ci Sëñ Tuubaa si dégg na ko wala lu àdd dirhamin donte que da ngaa jël sa dërëm nga def ko waaye maalam bi xayri sharaf nga def waaye bu yàq maalam bi xayri sharafin wala lu àdd dirhamin dégg nga waaw borom téere yi nee nañu guddi gàmmu ñam yi ñuy toog képp ku ci lekk boo xëyee bay ñibbi ñeneen fukki nit ñi njëkk a dajee yow yàlla jéggal na la seen bàkkaar nee na fi ñu ko defee tànk bi fi ñu ko sam ñeneen fukki kër sa gannaaw day doon jàmmal lépp ñeent xibla yëpp ñeneen fukki kër yooyu dañ leen di jéggal ci barke ñi fanaanoon teew de moom nee na guddi gàmmu ndab yi ñuy toggee ndab yi bu ñu ko toggee ba suuf gàmmu yëkkati reeru gàmmu raxas ndab yooyu ba ñuy bokk bu lekkati ci ndab yàlla ñu jël say bakkaar ci bésu gàmmu ci bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nag ki ko am ku yaakaar ne nekkul lépp moom moo tax ndax nga sa bopp man sax dafay kaw ni ibn abdallahi muhammad nuurul wara la wax Sëñ Tuubaa nuurul wara si daxaji Maalik da koy wéy yële ci naan ko nuurul mi ne nuuri qad awdaxtahu l-hikman tafiidu faydaka yaa man nga xam ne yeneen bi nuurul mi ne nuuri Sëñ Tuubaa nee na ko min nuurihi kullu nuurin saati'un bi sanaa nuurul nujuumi wa nuuri samsi wal qamari ci leer bi ne ci Yàlla Muhammad ci la bépp leer ba leer moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala jox ko benn baat kalimatul taama aw jumla daa di jumla bal kalimatul taama mooy bismillahi rahmaani rahim képp ku ko wax rek nee nañ mënatoo dem sawara bismillahi rahmaani rahim moo tax seytaane def na ci lu garaaw ci bismillahi ak alhamdulilah sabul masaali yi nee nañ boo ko waxee si juróom-ñaari cër kenn dootu ko dugal sawara mooy Faatiha sabul masaali waaye ak a jafee jàng fi mu toll nii kalaasu Adama Sall bi yëpp mënuñu wax bisimilah rek lañu wax bisimilahi rahmaani rahim am ñoom dañuy wax laahi rahmaani rahim ndax lan seytaane moo ci dugal ay gàllankooram ndax bëgg ëllëg loola xéwale jëriñ bi di ko am te xoolal seytaane keroog da koo xam ba gis nga keroog bi yàlla wàccee alquran day daw di wër di jooy di yuuxu si Xaaji Maalik mu koy nettali ci classe nee na wa rannatan ranna iblisa hiina mawlidihi wa hiina ihbaatihi wa la'anna wa rajami wa hakaza ranna aydan hiinama nazala ummul kitaabi ala xayril waral xakami nee na iblis jooy na keroog bañ ko rëbbee bañ ko wàccee bañ ko
màgg ci yërmande borom bi waaye doole gën a ko bismillahi rahmaani rahim wàcce lu tax loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem dina ñaan dafa romb ñeenti tiwo ñetti tiwo benn tiwo bi mu ngi génnee meew benn bi di génnee lem benn bi di génnee ndox benn bi di génnee sàngara mu laaj bi waaw lii fu mu bàyyi ko ak fu mu jëm mu ne ko fi mu jëm da xam naa waaye fu mu bàyyi ko xam ko yeneen ci bëgg a dem mu ne ko tee ngaa laaj sa borom mu la ko xamalee ñun ñu amaale ci xam-xam ndax moom boo ko laajee mën na la teel tuuti rek nee na malaaka ñëw ne cëpp ci kanam yeneen bi ne ko sa borom moo ma digal ma xamal la fu jiw yi bàyyee ko di ko woomat ko ci benn magasin bi mu ko dugalee ci magasin bi mu ne ko nee na nga dugg visité fii yeneen bi dugg xool génn mu ne ko sa borom nee na nga duggaat te ñëwalaat sa xool yeneen bi duggaat xool génn mu ne ko nee na nga duggaat te ñëwalaat sa xool yeneen bi dugg gën a xool bu baax ci la dawalee bëtam gis miim gi benn tiwo boobu noonu meew ci génne ci miimu bismi bi mu xoolee raxmaani gi miimu xaaloon gi ndox mi di ci génnee lem bi di ci génnee bi mu xoolee beneen miim gi ca raximi gi meew kii bi di ci génnee li nga xam ne moo nekk sàngara si mi xëy na as miim nag lañ wax loolu taxul na nga nekk fii naan sàngara nangam ak nangam alxuraan mu koy indi labanin wa asalin yooyu mooy yëpp ndax am na xëy na asini loolu jëm na wax nañ ne képp ku naan ci sàngara si boo amul dimbal suñu borom doo naan ci sàngara yi àjjana sàngara yi àjjana nag moo nekk li nga xam ne moom digal la te wute nag bii booba nga ko defar gis nga fa mu jaaralee yëf ya kon mu ne bismillah yi képp koo xam ne mën nga ko doo dem sawar sëñ Tuubaa wax na lu mel noonu soo demee ci Masaalikul Jinaan bi nee na soo yemalee sa doom mu dem ci daara alxuraan di jàng ngir yàlla waxoo ndax kaw yi daa bëri damaa sonal ci ndox mi daf may tànqal ci kër gi moo ma tee daloo bëccëg déedéet ngir yàlla soo ko yóbboo mu dem jàng nee na uuf aliwo bi nii sëriñ bi ne ko baasi miim nee na keroog bésu keroog loo jur waroon a dem safara avancé nañ ko àjjana la jëm yaayam ak baayam ak moom xale bi lépp àjjana la jëm waxay sumaata basmalal sabiyu min al maktabi yuktab lahu baraatu min an-naari ma'a walidi bismillah rek ngay doog a dem sawar kon alquran lu ñu toll amul kan moo tax ñu jox ñu alquran borom guddi ji di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ Tuubaa nee na ko kitaabu rabbi yël kitaab bi ussi zaalika al kitaab looloo tax sëñ Tuubaa nee na man shakka fi kawni ibni abdillahi muhammadun nuurul wala falaahi ku am sikki sàkka dara ci yeneen ci bi indi te yeneen ci boobu moo nekk leeru liggéey bi nee na bopp dese la falaahi nee na dañ ko yedd dañ yedd ko ku am dara looy di nga yeneen ci bi rek boobu dañ ko war a yedd loolu tax sëñ Tuubaa nee na yeneen ci bi kalaamuhu laa abtaghi bihi fadlan li annahu ala kitaabihi al-adiim waxu yeneen ci bi aw ma lu ma koy remplacé ndax yeneen ci bi lépp lu mu wax da ko jëlee ci téere yàlla te yàlla moo seeral yeneen ci bi ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa du wax ci bànneexu bakkanam ndax lan nee na haazaa rasuulullaahi maa lam ya'lam illaa llazii xaatabahu bi kalimi nee na yeneen sallallahu alayhi wa sallam làq na loo xam ne kenn xamul haazaa rasuulullaahi maa lam ya'lam illaa llazii xaatabahu bi kalimi dara ña nga xam ne dañuy wax ak moom ci ay kàddu am na loo xam ne xam nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na man wax naa Yonent bi mu toog ma toog inni uxaatibul jamiil xalqan wa xulqan zahara wa mislu qad lam yuraa wa lam yuraa fi siyami nee na damaa jàngal Yonent bi mu toog ma toog dégg nga léegi xasida gi ma doon junjee rek unbirtu bi anna rasulallahi basarani wal bismu inda rasulillahi mahmulu nee na maa fanaan ak ku baax gi mooy Yonent bi mu di ma bégal te mbégte ci Yonent bi rek la wóoree gis nga boo ko jox kaam ibnu Luway mooy njëkk a woy Yonent bi daa fekk mu def tombe woy Yonent bi di ko xas ba Yonent bi ne fuñ ko gis nañ ko rey mu daal di kaalaw bi mu kaalawoo nag ba ñëw ci la woy baanam soxaatu asnat baana soxaat ci la ko kawaat ibnu Luway daal di woy nga xam ne moom ci la ñëw di sàpp ci Yonent bi ci la doon wax allu sabiili bàyyi leen sama yoon
bàyyi leen sama allu sabili jóg leen fii ñu ne ko boo demee dana la rey nangam nangam allu sabili ñëw di tagg yeneen ci bi di tagg yeneen ci bi ba ne ko ci yow la kaaraange noyee ci yow la kaaraange wóoree te képp koo xam ne ñëw na ci yow sàkk ndimbal ndax danga ko dimbalee mu ne ko waaw mu ne ko man de damaa sàkk ci yow dimbal ndax danga ma dimbale mu ne ko dinaa la dimbale mu ne ko wax ji ba dara du ko sopp mu ne ko déedéet mu daal di mu réer ñoo xam ne moom la kaam ñu bëgg koo daal mën a bàyyi leen foofu la kaam jaar continué doon saxaaba dugg ci lislaam ànd ak yeneen ci salaay salaam ma ne kooku sama waa ji daa wax kooku du sëñ Tuubaa ñu ñëw ci bu sëy te ku baax la nag ndax sëñ Tuubaa nee na seen tagg yi ñoom ñëpp nuurul wa asraar nee na tagg Kaame ak Busayri Asaan ñoom ñëpp wa kullu min si'arihim nuurun wa asraar ñoom ñëpp seen tagg yi ñoom tagg yi leen ci bi ay leer la ak i secret ay leer ak secret waaw kii nga xam ne bu weeru gàmmu teroo mais parce que bu am baaj parce que bu ñëpp di jàng muy Burdatul Madih Mamadou Busayri dafa tawatoon ba ñàkk yaakaar ci boppam moom Mamadou Busayri tawat ci ko teroon Xaalid lañ koy wax Xaalid bi mu ñëwee xool bi war a docteur mu mujj moom dafa ne ko su ma la bu dee dëgg rek nga bëgg demal fay say bor da ngay dee mu toog xalaat xam ne yeneen ci bi rek mooy solution yeneen ci bi rek mu bind nag pour moom la commencé ne amin tazakuri jiiraani min idamin mazajta jam'an jarabin muqlat bi damin am habbatir riihu min talqaa'i kaarimatin foofu la ko tàmbale am tazakuri jiiraani min idamin xanaa sa mbokk yi nekk idam ndax nga nasal sëñ Tuubaa rek moo doon ñëw soobu ci tag waaye bi nit ñi wax ba mu dugg ci Ahmad Souleymane ba xasal foofu tuuti ba génn xam nañ ne ñoom ñëpp moo leen dàq wéy bi mu xasalee tuuti ci Ahmad Souleymane xam nañ ne moo leen dàq wéy ñoom ñëpp waaw moo tax mu ne wa fii madhihi bi maanaam wa fii madhi rasulillahi jaawastu Ka'ban wa Hasaan ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa dublee Kaab ci laa dublee Hasaan ci laa dublee Kaab ci laa dublee Hasaan dégg nga Mamadou Busayri moomu ci la wéyee burdu dëdd guddi Yonent bi feeñi ko te ngir ko tawat yooyu burdu ñu bëri fajoo nañ ca parce que bu am secret bu am njëriñ la moom la suñu mbokk ci jaani di jàng mu gàmmu gi teroo muy Burdatul Madih waaw mu wax ci nag moom mujj gi nag bëggam ci leen ci ndax dem na ba ne fa kayfa tunkiru hubban min ba'di ma zayda udulu dami wa shakami yow naka ngay defee sa bëggeel ci kii gannaaw bi nga xamee ne tawat nga ndax bëgg yeneen ci bi yow sa bopp yooyu ko ba rongoñ yeeg nga xot sa ko ñu bët yi ndax bëgg yeneen ci bi kon naka ngay mën a defee kii wa maa li qalbika in qulta astafqihi wa maa li aynika in qulta akhfa doo ko lan moo lay saxale xanaa léegi dañoo xaw a kii waay daanaka dañ koo mokkaloon waaw nga xam ne kooku loolu moo koy li ci tagg yeneen ci bi ma ne kooku ak lu muy baax baax du sama waay Seydina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Busayri moom dafa ne inna rasula la sayfun yastataa'u bihi muhammadun min suyufillahi maslulu sëñ Tuubaa ne ko loola baax na jaas bi ñu ñëw ñu leer li ñu boot ci baax na waaye wax inna rasula la sayfun yastataa'u bihi muhammadun min suyufillahi bateeru yeneen bi jaas la joo xam ne mbir mu ko tax a jóg bu génne day dog loolu waaye taxaw ko xool du maslul ba taar la day dog loolu yaa rasulallah bi yegg see fale waaye bi yegg si taxaw di la xool ah man nga woo ma ñëw jàppale wu ma la yëkkati wu ma la dóor la wu ma la kay gañoo ma xeex bi inna rasula la sayfun yastataa'u bihi muhammadun min suyufillahi bateeru yeneen bi jaas la ñuy dox loolu yaa rasulallah bi ñu sa aajo moo tax sëñ Tuubaa nee na bi ma kàmbalee bi doon dara julli ko ñaari laajte yoo xam ne 45 minutes la bi ma sëlmalee biñ ma kàmbalee ca kaabu gay daga bi ma jubee kaabu gi damaa taxaw ma jubee kaabu gi rek damaa taxaw bi ma taxawee ñu ne moom nag bi mu muusee commencé wax ay wax nee na boobu yonent bi moo ma dogalu ne ma Amadou bàyyi la ma jiitu la ya Amadou bàyyi la ma jiitu la nee na kay léegi jëmmu yeneen ci bi mu gis moo tax mu nooy ba mënut a def dara loolu tax mu ne zuhuru rasulillahi yasuruni feeñ yeneen ci bi feeñ keroog ca biroom dara ma ne nee na moom loolu moo ko kontaan lool nee na sa daaw sax ba yéex
sallallahu alayhi wa sallam xëy ci digganteem ak moom nee na mu toog yeneen bi toog gaynde gi toog moom la si Moussa Ka naan muy xontu gaynde gi mu rob làkkam gaynde gi mel ni jaam bu gis borom ba dégg nga moo tax sëñ Tuubaa nee na yeneen ci boobu man zanna anna al-muntaqa misla al-wara umurun qalbuhu ma nawara ku jël yeneen ci bi di ko qiyaasa ni sëñ Tuubaa ne safiha man yaqisu bi ahadin wa huwa nafisu fala taqisu wa huwa raisu lil anbiya'i samsul sumusi ra'sul ruusi xayrul anis lil awliya'i moom sallallahu alayhi wa sallam fala taqisu bi ibni abdillahi bil fudala min al-kawakiba yufiha sanama li kulli min jumlati al-akhyari martabatu lakinnama ahmadana al-muxtaar liñ ko nattalee kenn sallallahu alayhi wa sallam yemu teg kenn sëñ Moussa Ka nee na ku daan def moom mu sut la nga di duuñ moom la sëñ Tuubaa naan kaana yaqulu kulla man maa zaahu fi kulli zaman yàlla sallallahu alayhi wa sallam képp ku mas a ànd rek moo lay féete kaw doo ko sut moom yàlla nanguwul loolu kii moo sut yeneen ci bi kii moo dàq yeneen ci bi kii moo mën yeneen ci bi yàlla nanguwul loolu xam nga damay wax ne ñetti may moo am ci àdduna ñetti may yu général ak may yoo xam ne daa jombe ak may yoo xam ne si ni daa yéeme may yu général teraangere bi ñëpp ko mën a am lu mel ni gudd fan lu mel ni xam-xam lu mel ni xel mu neex lu mel ni doole lu mel ni alal loolu sa terre à terre yàlla da koy boole jaar ñëpp may yu yéeme yàlla dafa am ñu ko beral mooy ay ajaayib dafa am ñu ko yàlla beral am na sax ci borom xam-xam yi dàq ne ay ajaayib moom yonent rek koy def wala yu karaama lay def waaw Sëñ Tuubaa nag moo def kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa khayru khayratin ladayka dhukirat qasaidi min mu'jizatil muntaqa moom loolu la wax Sëñ Tuubaa kulliyati sama lépp mu'jizatun ta'aqqarat ay mu'jizat la ay kéemaan la yoo xam daf fiy des wa khayru khayratin ya baax yàlla da koo dajale jël la ca gën a baax def ko xool Cheikh Ahmadou Bamba wa khayru khayratin ladayka dhukirat yi baax ya ca gën a baax yàlla ko def